ñoo leen di ziar leen dalal ñoo ngi fii ci penc Santhiaba di préparer tamxarit bi bon tamxarit nag dafa nekk loo xam ni ci lislaam te fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi tamit bon mag ñi dañ daan jënd ay nag di ko séddale socialement pour njaboot gi ñu def ci tamxarit lekk ci ay cere sant ci yàlla ñun tamit ñu ñëw topp loolu ba egg si fii tey daaw sunu ndey ji réew moo doon mugg bi jaañ yàlla jël nag fi ren Malick Diagne mooy ndey ji réew bi waaw Santhiaba bi nag pencum Santhiaba ba fexe ba indi fii 7 nag yëpp pour ci tamxarit bi la jëm ci seen mbaaxaay Barthélémy Dias maire de la ville de Dakar may nañu benn nag may nañu tamit beneen nag boo xam ni Mohamed Sarr doomu quartier bi doomu Santhiaba may nañu tamit beneen nag muy doon doomu Alsane Sarr bi nekkoon njàmbur ci Santhiaba ñu leen ci gërëm di leen sant loolu moo indi fii nag yi fi nekk ci biir Santhiaba nag yi yëpp penc mee ko jënd pencum Santhiaba ci seen xaalis ñoo jënd nag yi à hauteur de 7 millions parce que benn nag bu nekk 1 million 50 la benn nag moo jar 1 million 100 des yëpp 1 million 50 mille la jar mu 7 nag yi mu ne 7 millions et quelque bu ñu ko jaayee ñu leen social la ñu def ñu jaay nag bu nekk 1 kilo 500 à 2500 francs loolu la ñuy jaayee nar yi nag pour waa quartier bi la képp ku nekk ci quartier bi képp ku nekk ñu neewoo ci quartier bi boo ñëwee ñu jaay la ci nar yi nga barkeel fi muy Pël Fuuta muy Joola muy Lébu ñëpp ñoo ko bokk voilà. avant tout ñu leen di nuyu DAKMEDINA li olof di wax rek comme at bu jeex la defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal ñëwoon ngeen fi daaw def ko ren ngeen ñëwaat ñu ne leen di ñaanal at bu jot ñu koy fekke maa ngi taxaw wax suma doyen comme ni mu leen ko waxee rek noonu la demee penc mi day def social parce que penc la te penc bi dafa am ay revenu mënul xëy na ku nekk mu ñëw jox la mais ci biir revenu bi nga xam ne moom la penc bi di am bu tamxarit jotee moom day def social tey ñëpp xam nañ ne boo demoon di jëndi kilo yàpp marché yaa ngi ko jëndee à 4000 francs moom tey jënd na 7 nag yi boo ko jàppee mi ngi jëm environ de 8 millions presque wala 8 millions yu manqué tuuti tey nag yooyu mi ngi jaayee nar bi 2500 tey boo ko compté ci ticket yi nga xam ne yàlla en tant que gérant di gestionnaire moom it moo yor gestion bi xaalis bi presque 9000 day nekk rek ci viru 1 million 2 millions et quelques moom la jaayagum gab bi soo xoolee ci 8 millions nga xam ne kon penc bi bokk ci penc yi wut xaalis pour di jaay ay nar di ci am dara xëy na buñ ne woon mënoon nañ ko def sax gratuite mais buñ ko defoon gratuite xëy na pëccxoo bi day bari il faut nga def geste symbolique pour gars yi mën ko partager pour wane ne loolu penc bi da koy def noonu la koy defee ci tabaski defee ko ci yeneen ak yeneen ticket yooyu nag ñu lay jox pour mën a gën a respecter ordre bi la parce que tey commission bi tey à partir de 20h bu ñu julee géeyo ba pare la ñuy rey nag yi ñu ngi leen ci profité invité leen ngeen ñëw même ambiance bi am Santhiaba ñëpp mën ko participer ndoo parce que da nga gis mag ñi fu nekk la ñuy jóge pour xaar traditionnel baaxantal boobu mag ñi imaam ñëpp koy fêté parce que dañ koy fàttaliku naan biñ nekkee ndaw dañ daan jóge fu nekk ba tey ñoom ñooy kilifa yi buñ jógee si foofu dineen rey fees dugal si biir toj buñ tojee nag am na une autre commission boo xam ne ñoom peesage rek mooy seen liggéey dineen peese yëpp ñu compté ba mu mat bu ñu compté waat ba mu mat nag si lay duggaat nag si ñun jeunes yi nga xam ne ñoo ànd ak yàlla ak ñoom Moussa Diouf ak yooyu ñu mën a nag commencé nag à partir de fajar bi ku ñëw joxe sa ticket ñu identifier la compté ñaati ticket nga am yëkkati say nag jox la ko noonu lay demee avant pour Santhiaba rek la woon mais xam nga Santhiaba li mu boot ci Ndakaaru dafa bari léegi da ngay gis Pël Fuuta bi comme ni ko yàlla waxee njaago beex yëpp tey penc yu bari tamit amuñu doole comme Santhiaba macha allah am na une bonne organisation am ñu fi nekk ñuy dox si ay ndigalu ndey ji réew dugalu jàmbur yeex yëpp chef de penc yi ba nga xam ne seen doole dañ koy jël def si yeneen penc yi revenu lañ ci doon wut mais tey di ngay gis penc yi dañuy obligé ñaari nag ñett la ñuy jënd parce que doole yemul tey ñi nekk foofu yëpp tey fii la ñuy ñëw léegi Santhiaba presque mën nañ ne Médina yëpp la boot mais penc yu bari tey defatuñu opération bi Santhiaba moom mooy Santhiaba nag jënd na 7 nag mais si biir 7 nag yooyu dafa am nagu léegi nii ville de Dakar Bart indi na fi benn Sarr tamit Momar Sarr indi na fi tamit nag Momar Sarr duñ ko présenté doomu Assane Sarr la si gox bi la dëkk yàlla dimbali ko mu mën dara
comme it moom it am na yéene jox quartier bi yëpp amul doole boobu mu am ne day jënd rek jox fii quartier bi joxel ko noonu la penc bi di doxalee ñuy wax rek ñëpp rek ñu ngi leen di xaar comme niñ ko daan defee rek lañ koy defee mais ren dañuy profito invité gars yi dañu bëgg ren bu ñuy teg nag yi di leen defar mu nekk fête ñu daal rek ñëpp dañu ñëw fekk si ko ngeen mën ko jël pour ñëpp mën ko participer ndoolal kër cosaan yi non kër cosaan dañuy jënd mais nag am na ay part yuy génn tey nag yi nga gis nii am na si nag boo xam ne buñ ko reyee spécial am na wàll boo xam ne chef de penc bi moo ko moom am la loo xam ne ndey jiréew noonu lañ koy jàppee imam bi noonu lañ koy jàpp tey bopp yi nga gis nii du dugg si benn këru lébu bopp yi waa ngéwél la ko moom parce que ñoom ñooy baj géwélu Dakar waa ngéwél bopp nag boo gis fii tey buñ ko reyee ñoom it ñu ngi si commission bi dañuy liggéey si bu ñu paree ñoom ñooy dajale bopp yi ñoom séddale ko tamit géwél kër gu nekk famille seen descendant ku nekk ñoom am na luñ koy organiser ndem si yàlla si paak yi moo fi daan nekk nu mu tuddati Weesang Fay ñu koy wàcce ba tey noonu ak ki gaañu barki Demba Ndiaye yaas Thias tamit moo fi daan nekk di ko gérer Ilias Thias moo wàññeeku fan yële moom it ñu ngi koy fàttaliku parce que moo ñu naax moom ñoo fi daan nekk ba yëfi jeex bopp yi benn këru lébu du fa dugg kenn amul fitu sax ñu teg bopp bi nga jël ko yóbbu ko si kër yooyu lay dem loolu moom dina am tradition boobu noonu lay demee noonu lay tëddee ku nekk am na looy am ku nekk li ñuy wax rek mooy pour gën a yaatal si at yii di ñëw di leen gën a fexe ba kër yëpp gën si sentir seen bopp nga xam ne kii du ñëw naan Santhiaba laa dëkk amul léeg-léeg dafay am nag amul mais xamuñu ndax ñàkk teel a am xaalis bi laax yooyu ñu ngi si doon waxtaan ak yàlla ñu fexe ba déwén kër gu nekk ñu dugg fa compter ñaata nit dafa bëgg tey leen ticket heure bu ñu ñëwee ñu mën leen ko jox par mbir mi pour ñoom la parce que penc bee tax ñu koy def pour lool à part ça rek di nuyu di remercier équipe technique bi organisation bi jeunes yi fii nekk yëpp di liggéey rawatina la ñuy jooy suñu ndey ji réew bi nga xam ne bi mu génnee àdduna yàggul di dalal jàmm tamit Mass ndey ji réew bi nga xam ne moo jël intérim bi ñun nag tout le temps ñooy liggéey ak yàlla Pape Ndoye ñoo fi nekk si penc bi ak yeneen ndaw yi xëy na ñun ngeen fekk Moussa Diouf mi ngi nii ñoom ñun ñoo fi nekk daal ba suba si 11h ñëw nañu nii ba suba si 11h la ñuy ñibbi di sant di gërëm. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar ñu ngi taxaw fii nga xamante ni mooy pencum Santhiaba penc mi nga xamante ni ne tey jii mooy suñu titre tey man maay Moussa Diouf lépp lu nga xamante ni ne organisation moo fi nekk ci sama loxo lañ ko teg waaw lii kilifa yi nga xamante ni moom la yàlla ak mambay li ñu wax nii man ci parti bi nga xamante ni moom laa nekk yi nga xam ne moom lañ ma sas bugguñu bu ñu paree fii benn déchet am fii parce que bañ nañ ko ba dañuy jël xale yi dañu jël responsabilité boo xam ne dañu jox ba nga xamante ni xale yi yëpp dañ leen oo ñu ñëw ñu ñeme bokk ak kilifa yi ba nga xamante ni ne tey jii lépp loo xamante buñ koy def ak fierté lañ koy defee parce que lii leen kilifa yi jël sas ñu ko ba pare di am courant la courant passe entre kilifa yi ak xale yi ñu am ci sawarte gu mat sëkk ba nga xamante ni tey jii nag yi fu ñu nekk place bu nag nekk fi nga gis ñu takk nii foofu lañ koy reyee te buñ ko reyee foofu xale yi ñooy ñëw saaku yi def ci li nga xamante ni yëpp li nga xam ne soxla wuñ ko ci nag bi ba pare raxas fii nga xamante ni de tey jii mooy cour bi parce que boo xëyee dootoo fi fekk dara ci loolu noonu la ñu jël organisation bi bugguñu fii dara ngay xëy di war a dem ci jàkk ji am loo xamante ni dalay gàllankoor ci yoon beeg yooyu affaire yooyu moo tax tey lépp ñu jël ko teg ko su suma loxo ma ànd ak xale yi ñoom tamit ñu taxaw coiffé di xool tamit ñoom tamit fu leen nii ñu ñëw taxaw ne la ah fii nii ak nii ñu indiwaat la nga ñëwaat parce que amul lenn loo xamante ni dañ la koy jox ba pare toog di la seetaan maanaam que dañ lay jox ba pare di la jàppal xam ne nit mënul def lépp dañ lay jox ba pare nag topp la may la bët ci foo xaw a kiiwee ni ñëw sëgg sa nopp mu mel ni ne yow lépp yow yaa ko def te fekk xam nga damay remercier ñi nga xamante ni tey jii mooy pencum Santhiaba yëpp xale yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañu jàpp ak ñi nga xamante ni ñëpp mënuñu ñëwandoo jàpp parce que ku si nekk tey ji sa temps am na ñoo xam seen temps mayu lañ ko ba moo tax tey ji dañ leen remercier ñooñu nga xamante ñi ngi toog ci kër yeeg ak yooyu yëpp mais lépp loo gis comme mambay li ma la ko waxee fii bu guddee boo ñëwee ñoom ñëpp di dañ daw si seetaan yëndu fàttali ko démb dawaat seen kër loolu moo ci gën a am solo di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal day
ci réew bi nga xamante ni ne moo wuutu di ma yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla defal ko sutura yéen bi yàlla na oyof ci moom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak équipe bi nga xamante ni yëpp ñu ngi ànd ak moom DAKMEDINA ñu ngi leen di siyaar lu bare sama xuloowaale nag moom bokku ci su ma ko mënoon partage dama koy partage bokku ci DAKMEDINA